léegi ci loolu la nit ki di amee sécurité boobu ci ne mënuñ laa xoqatal indil la insécurité. alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacu lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu xasbuna allahu wa nicma alwakil. loolu mooy li ngëm yàlla di def ci nit. xoolal bu baax ni ko yàlla waxee nee na nit ñi dañoo dajaloo ne leen nit ñooñu kenn ku ci nekk am na kuñ ci namm. nit ñi dañoo dajaloo ne leen Quraysh ñi ngi dajaloo dajale ay kuréel yu rëy di ñëw ci yéen na ngeen tiit na ngeen moytandiku ndax la ñu dajale ci mbooloo bari na te buñ dalee seen kaw nañ leen gaañ. kon loolu lu war a tiital nit la ko war a jaaxal mais lan la leen def fa zaadahum la yàlla wax lan balaa dara xew ngëm yàlla gi nga xam ne mooy indi dal gi di indi sécurité bi la yàlla wax ne facteur boobu nga xam ne facteuru insécurité la facteuru tiit la lu war a tiit loola daf leen a yokk ñoom ngëm yàlla ñu gën a am kóolute ci yàlla soog a sax di wax ne xasbuna allahu wa ni'mal wakil doyloo nañ yàlla te yàlla mooy ki gën ci koo xamante ni moom la ñu wakkirlu ci moom. yàlla nee na loolu bañ ko defee loolu dafa tax lépp loo xam ne lu ñu waroon a ragal la yàlla fànqal leen ko lépp lu ñu waroon a ragal rek yàlla dàqal leen ko. leneen li ci toppaat mooy ci njeexital bi li yàlla wax li tax nit ki war a am taxawaay yu mel noonu mooy li yàlla wax ne innama dalikum ash-shaytaanu yuxawifu awliyaahu fala taxaafuhum wa xaafuuni. mooy seytaane yi muy def ci di jël ay gaawam yoo xam da leen di ngemb pour di leen dóor ci kaw jullit ñi pour di leen tiital ñu yor seen xaabar ju bari ak coow lu bari yëkkati pënd bu bari pour rien du tout mais loolu yépp c'est juste pour déstabiliser ñi gëm yàlla ba dal gi ñu war a àndal ci jaamu yàlla ci jëfe seen diine ci jàng seen diine ci dimbali seen diine duñ ko def. waxul ne seytaane mooy ñëw di leen tiital mais def ne seytaane moo leen di tiital loo gaawam yi ñaari wax yooyu bokkul. seytaane mi ngi fi xam nañ ko du ñëwal boppam di leen tiital naan nañ ko ragal déedéet mais day ngemba ay gaawam di leen wane ci façon boo xam ni dafay bëgg nit ñi ragal ñooña moom mu liggéeyee ci ñoom lu mu yàqalee nit ñi lu baax liñ nekk. innama dhalikum sheytaanu yuxawifu awliyaahu ay yuxawifukum awliyaahu daf leen di ragalloo gaawam yi. wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni jooju yàlla doon wax mooy ñooñu nga xamante ne bii ñooñu ñooy àndandoowu seytaane yi tam leen di jëfandikoo ngir dóor leen ci kaw ñu gëm yàlla. yàlla ne nag falaa taxaafuhum wa xaafuuni in kuntum mu'minin bu dee ngëm yàlla gi mi ngi ci yéen jariñ leen lim leen war a jariñ xaw fu waru fi am na moo war a am muy ragal du fi nekk. bu leen ragal leen ma man yàlla ragal gi ngeen may ragal mooy tax ragal ñooña du am place ci seen xol ndax ñaari mbir la yu nekk en contradiction te wa ma ja'ala allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi yàlla defalul nit ñaari xol ci dënnam benn xol la fi def te xol dafa fiir mënta bokk jàppandoo ñaari mbir yu nekk yu safaanoo li ñu naan on ne peut pas vouloir une chose et son contraire loolu mooy li ci am. mooy ne bu ragal yàlla dëgg nekkee ci xolu nit ki ragal ñooñu nga xam ne ay tawaaxit lañ di awliyaawu seytaane yi di gaawu seytaane yi mënatu fay am place. loolu la góor gi doon wax tamit ba léegi naan alqalbu ida mtalaa bi cheyin lam yabqa fihi muttasaun li gayrihi xol bu ca dara newee ba feeste ba dëgër ci am ca place loola dootu fa bàyyeeti wala xol ba dootu fa bàyyeeti place ngir leneen di fa ñëwati di fa installé wu loola moo cay nekk. kon loolu la yàlla di wax ne fala taxaafuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. beneen bi ci desaat tamit mooy dal ak sécurité bi muy indil nit ki ci gëm bi muy gëm ne mbiram ci loxo yàlla la nekk kenn mënu koo lor wala nga jariñ ko ci lu dul loo xam ne yàlla mi mu gëm moo ko dogal ci moom. ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha mooy ne lépp lu dal rek ci doomu aadama yi ci ay nattu yu leen yàlla di dogal ci ñoom fekkoon na yàlla bind ko ba noppi. kon lépp lu ñu dal wa ma asaabakum yawma altaqal jam'ani fa bi idnillah mooy ne lépp loo xamante ni dal nañu rek ci yàlla subhanahu wa ta'ala la jóge lépp lu ñu dal rek qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana. voilà léegi nit ki bu gëmee loolu gëm li yonente bi alayhi salaam waxoon Abdullah ibn Abbas law anna al ummata ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay ala an yadurruka bi shay faylem ko wax lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu allahu lak lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu allahu alayk rufi'at al aqlam wa jaffat as suhuf ci yenn riwaayat mu ne jaffa al qalamu bima huwa kaa'in la yàlla bindoon bind na ko ba mbind ma fer kenn dootu ca dolleeti naam kenn dootu ca dolleeti mooy la nekk fa yàlla subhanahu wa taala yamxu llahu ma yashaau wa yuthbit wa indahu ummul kitab loola kenn du ca yokk kenn du ca wàññi li ñu yokk ak wàññi mooy li nekk ci loxo malaaka yi
tey wàcc ci laylatul qadr loolu la ñuy yokk ko wàññ waaye la nekk ca lawxul mahfuz dara du ca yokk léegi nit ki bu gëmee loolu nga xamante ni moom loolu da koo gëm yaqinan loolu da koy dimbali ci mu am benn paix intérieure ci yi muy jànkonteel ci àdduna bi ndax xam na fi muy jóge xam na li ko waral li ñu naan mbir boo xamee li ko waral rek mu neex a dékku mbir boo xamee lu ko waral rek mu neex a dékku léeg-léeg nit def dara nga ñàkk ko mën a supporter fekk xamuloo li tax mu def ko mais bu ñu la expliquer rek nga ne waaw léegi comprendre naa affaire bi leer sa bopp nga comprendre ko dem mais ñàkk a xam boobu lu tax boobu loolu mooy problème te loolu la yéefar bi di sonn fii ci àdduna mooy lu ko dal xamul lu tax mu dal ko lu ko dal rek jàpp na ni injustice la gisal yéefar bu nattu dal nga seetlu xool ni mu koy dundee àddunaam yéppay tukki ku ci yàlla nattu doomam jum bëggoon loolu gaañu da koy jooy ba muy faatu da ngay gis ñoo xam dañ koy jooy ba am ci ay problème cardiaque ñoom seen bopp mujj faatu ndax amuñu lenn lu mën a apaiser seen souffrance boobu ndax yow jullit bi yaa ngi naan yàlla bëgg nga ko yàlla foor na ci yow ba àgg ci yow foo xam ni loo bëgg sa xéewal boobu yàlla moo la ko gënal te xam nga ni yàlla moo la ko joxoon inna lillahi ma axada wa lahu ma aata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma nga xam ne yàlla moo la ko joxoon yàlla moo ko jëlaat doo yëg injustice ci sa xol ñàkk a yëg nag injustice boobu yëguloo ne dañ laa tooñ mais da ngaa yëg ne borom yëf yi la ko joxoon moo ko jëlaat dina metti ci yow naam mais di nga ko mën a supporter mais ki nga xam ne nag moom xamul loolu kooku moo koy souffrir souffrance boo xam ni subhanallah moo tax yonente bi alayhi salaam ne inna ajaban li amri almumin fa inna amrahu kullahu xayr yéemu naa wala wares naa mën a yéemu ci mbiru ku gëm yàlla mu jëfandikoo baatu mu'min bi nga xam ne wasf la minal iman buy wane ne li waral jëf yooyu wala li waral anam yooyu mooy ngëm yàlla gi moo ko waral bi mu waxee ne mbiru ku gëm yàlla yéeme na li muy tekki mooy mbiram moom la ca yéeme li ko def mooy ngëm yàlla gi mu gëm yàlla kon ngëm yàlla gi moo jeexital ci moom loolu mu ne mbiram lépp yiw la bu ko lu neex dalee day sant delloo ko ci yàlla mooy ñàkk a gis bi muy ñàkk a gis boppam ci li muy am ci ay xéewal bu ko defee mu nekk yiw bu ko lu naqari dalee mu muñ ko mu daal di nekkaat yiw nee na loolu walaysa dhalika illa lil mu'min mu ne loolu ku gëm yàlla rek ku am iman rek moo mën a am loolu particularité boo xam ñi gëm yàlla rek ñoo ko mën a am kon loolu benn force la bu yàlla def ci ñoom boo xamante ne keneen ku dul ñoom amu ko kon yi nga xamante ne bi moom mooy nattu yi yàlla subhanahu wa taala di teg ki gëm yàlla fii ci kaw suuf mu koy dékku ak xol boo xamante ni donte nag tekkiwul nag ne nit ki du am lu muy souffrir maanaam doomu aadama ci ni ko yàlla bindee dafa nekk ku bañ lu safaanoo ak bëgg-bëggam waaw inna linsaana xuliqa halua doomu aadama noonu la ko yàlla bindee tekkiwul ne boo gisee moo tax yonente bi alayhi salaam bis bi nga xamante ne bi Ibrahim faatu na ñu gis ay rongoñam tuuru ñenn saxaaba yi laaj ko def ne leen innama huwa rahma yaj'aluha allahu fi qalbi almu'min lii nga xamante ni moom ngeen gis samay rongoñ ju tuuru yërmande la ju yàlla def ci xolu ko gëm yàlla ci ne xale bu ndaw bi faatu loolu moom moo tax samay rongoñ tuuru mais tekkiwul benn yoon nit ki daal di xaddi ci yërmande yàlla daal di saalit di yuuxoo ko xëcc ay yëre di xotti loolu daf leen ko tere woon ne leen loolu jëfi ceddo la bokkul ci lislaam bu leen ko defeti alayhi salaatu wasalaam parce que xam na ni nit ki gëm yàlla dëgg du am taxawaay bu mel noonu ci li yàlla di def ci moom ci di ko teg ci ay nattu ci ay mbugal beneen ba ci des mooy nit ki nga xamante ne day dund ànd ak ngëm yàlla yaakaar gi mu yaakaar yërmande yàlla yaakaar googu muy dund li ñu tuddee espoir nga xam ne am na moom ku mu yaakaar ak lu mu yaakaar xam nga ki gëmul yàlla moom yaakaarul dara moom li muy séentu rek mooy def ses propres efforts mu produiral ko ay fruits yi nga xam ne moom lay séentu mu nekk loo xamante ni lu direct la moom rapport am ak li ñu tuddee sabab dafa nekk rapport bu mécanique bu direct yow nag sa rapport ak sabab directul ndax da nga xam ne am na ku ñu tuddee musabbib dafa lu ñu tuddee sabab am musabbab mooy yow da ngay jëfandikoo sabab yi di sabablu mais doo sukkandiku ci sabab yi am na keneen ku nekk ci ginnaaw sabab yi koo xam ne mooy dogal la sabab yi di jur kooku nga gëm ne dëgg-dëgg kooku mooy def moo tax mu am xilaaf sax bu am baynal ashaira ak ahlu sunna ci li ñu tuddee ta'thiru sabab mooy ndax sabab day def wala du def ahlu sunna dañ gëm ne yàlla dafa def ci sabab quwwa boo xamante ni kattan goo xam ne moom lay defee mais kattan googu yàlla moo ko ci def bu ko neexee mu dindi ko ñenn ñi di wax ne déedéet sabab du def yàlla mooy def mais yàlla day def maanaam allah subhanahu wa ta'ala yu'athir wa yaxluqu inda wujudi sabab laa bi sabab jamono bi sabab bi ñëwee ci la yàlla di def mbir mi mu tombe mu mel ne sabab bi moo ko def mais loolu c'est très compliqué ala kulli xaal yow mi nga xam ne da ngaa gëm yàlla sukkandikuloo ci sabab ci yàlla ngay sukkandiku mooy wakkirlu gi nit ki wakkirlu boole kook di def sabab yi mu war a def loolu lan la koy jural li mu koy jural mooy bu sabab loo la mu doon xaar ñëwul lan lay wax li mu waxoon ne istain billahi wala taajaz
istain billahi wala taajaz, dimbalikool yàlla te nga bañ a yow yàccaaral découragé, defal li nga war a def. lan la ci teg daf ne fa in asaabaka shay'un fala taqul law anni faaltu kaana kada wa kada walakin qul qaddara allahu ma shaa faal. bu la ca dara dalee ca la nga doon faggu di góorgóorlu ci lu bokkul ak la nga doon séentu, bul wax ne su ma defoon nangam, su ma defoon lii, su ma defoon la. neel yàlla dogal na lu ko soob, yàlla moom mooy dogal te dogal na lu ko soob. kon dellool mbir mi ci yàlla. loolu lañ ciy déggee kon mooy sabab bi nga xam ne moom nga doon sabablu nekkul ne dëgg mooy def lii am, waaye ki koy def dëgg mooy yàlla. kon wakkirlu googu jullit bi wakkirlu ci ay mbiram ci yàlla, ci li muy sababloog li muy ut ci àdduna ak li ko ciy dal ak yooyu yëpp, loolu daf koy defal benn jàmm. waaw da koy defal jàmm. alors que kii nga xamante ne bi moom loolu ngëm yàlla googu nekkul ci xolam, sabab yooyu problème fitna dëgg la ci moom. moo tax loo ci gis dañuy jëfandikoo bépp moyen bu ñu mën a jëfandikoo pour àgg ci seen ay objectif. les fins justifient les moyens, ñoom loolu la ñuy wax. mooy ne ñoom nu ñu amee baax na, waaw sabab bi set na setul lijjantiwuñ ko, nañ àgg ca lañ bëgg rek. ndax xamuñu ne am na ku nekk ci ginnaaw sabab koo xamante ni moom mooy jeexital ci loolu.